batay ak natangé tv du yomb ben yona ma dajé ak sama benen bokk artiste ñukoy wax dikon mom jaru sax makoy présenter moy xalé bi xew ci jamono xalé bi nga xamné toj na fune machallah fune lay tojati jax dikon nuyu na la wa ñu ngi leni fay ana di fay wa nat di nuyu wa natangé tv ah di nuyu aduna yeb wa dikon tay bis bi suñu bisa lan nga gis ci journée mondiale du théâtre tay lan nga ci jangat tay fi ci sorano waaw contane sorano mom chaque jour dañuy contane di fi ñew parce que bo fi ñewé da ngay gis théâtre pur et dur donc amuñu luddul contentement ci journée mondiale du théâtre chaque jour diko fêté té chaque année da ngay yakar naan da ngay gis avancement donc lolu mom suñu contentement la ñun ñëpp artiste wa bis bi tay dañ ko xaj ñen ñi dem mboro ñenen ñi ñi tok rester fi yow lan nga jangat ci lolu en tant qu'artiste bi nga xamantene nit ñi commencé nañ la xam aduna xam na Sénégal xam la nga rester fi ci Dakar lan nga jangat ci lolu waaw lolu mom dañ ci contane parce que initiative bu baax la parce que dañ né daawati ge dañu demone Kaolack daaw ñu dem Thiès ren ñu dem Mboro kon lolu yaakar na ni ñi ngi décentraliser théâtre bi diko yobbu xam nga bo démé Mboro ñomit ay comédien ñu ngi fa fep fo dem partout dans le monde artiste ñu ngi fa donc kon buñ ko tassé ñi dem mboro ñi ñew fi ñi di dem pekin ñi dem grand théâtre défé na lool dañ koy rafetlu kon dal tay bis bi du yomb ben yoon dañuy dal di demat arko pekin waaw dal di fay ra jexé bu na ré yomb dañ koy bayyi ba invité nga say mbokk lay lay ñepp ñew nañ tay suñu ko dama neen buñ togg añ fof lay tibé añ yobbu ko way na nga tibbu lu yam rek ndax suñu añ bi mom wax deug yalla ñepp la te leyti fa dafa ñëmé jënd nak day jënd ay nak yu wang indi wa lool dafa leer